tey monde bi boo ko bëggoon résumé boo bëggoon résumé instant bi àdduna bi fi mu toll surtout ñun Sénégal bu ñu neexee tamit mën nga ko résumé ci réseaux sociaux yi xam nga tey par exemple mënuma xam li xaw Kaffrine xaw li xew Diourbel Sangalkam Tamba yëpp su ma ko bëggoon dox li xam nga mënuma ko xam mais yàlla dimbali nañu ni Sénégal en miniature au fait noonu laa ko mën a waxee maanaam fi mu tënku ci réseaux sociaux yi la tey nga xool benn lenn luñ dugaloon ci réseaux sociaux yi rek kenn bu waxoon nga dem xool ci commentaire yi au lieu nga maanaam yow yaa ngi xaar di gis commentaire yoo xamante ni da nga xam kii lépp lu muy wax maanaam au fait par parloo day njëkk a jël tegee ko nële wax rek te yàlla tax mais rare ngay gis ci commentaire boo xam ne da lay leer ni kii farul ku ci wax rek da ngay xam ne fu mu fii dafa am fu mu far te ki xas ba far saa yi mënu moo sa ko mocc ba nga wax ko lu dugg ci boppam bi surtout nag yàlla bu mu laal côté tarixa yi kooku moom fii ngay gis ab sëriñ ci tarixa wax yoo xam ne saa yi dañuy xam ne lii na ma yàlla bal kenn xamul waxi lan la ngay jéem ni noonoo kii ne ñun la yow da ngaa xamadi keneen jóge fële naan wax bi dafa laaj déggin looy wax dafa laaj déggin am na wax yoo xam ne amul laaj déggin ñuul na moom ñuul la mën a nekk weex na weex la mën a nekk te donc te jikko jooju ngay gis ci commentaire boobu noonu jikko jooju moo nekk si man nekk ci keneen ak keneen man am naa benn gëm-gëm goo xamante ne ci man képp koo xam ne mi ngi doon ñëw di ma ko wax du ma la sax faale du ma la sax déglu ba di xam li ngay wax léegi nag bu fekkee man noonu laa mel yow nga mel noonu kii mel noonu ah mais saa yi fan la mbir mi di jaaree bu baax fan c'est-à-dire à chaque fois loolu la moo tax ma ni ñaar dafa am parloo ak far benn far bi tuddul far mi féete la tudd féete la nit war a mën a def mais parloo nit fu mu faree rek objectivité dootul am est-ce que comprendre nga moo tax ma naan chaque jour ma dama koy wax dama naan nit ñi il faut ñu jéem a distinguer ñaar yi muy féete ak far féete ak far bokkul parce que fi nga féete ñàkk féete moom day xañoo wërsëg mais far foo ko gis rek parloo lay indi parloo mooy déjà jël nga dëgg tegee ne le kii laa àndal qu'il pleuve ou neige moom laa àndal des fois lañ koy wax ñu naan waaw boo ànd ak nit sax mu nekk sa nit buy wax fenn da nga koy défendre mais bu ngeen wéetee après nga doog ko wax léegi à quoi ça sert bu dee yow da nga koy défendre loolu noonu mën na induire en erreur yeneen nit ñi après bu ngeen wéetee yéen ñaar kese nga wax ko loolu mooy hypocrisie na ma yàlla baal ci baat bi donc moo tax c'est compliqué daa am ci ñaari points yoo bëgg ñëw rek mooy di feddali li góor gi wax ci wàllu maanaam yar éducation bi ñuy wax moom ca jamonoom noonu la daan demee ndax loolu man xam naa ci dara man li muy wax ni affaire la yooyu noonu jaar naa ci mais ci daara maanaam ñun boo ñi nekkee ci daara ji nekkoon ca àll ba di jàng soo manqué yar tuuti yow nga manqué yar magi daara ji ñi manqué yar ci daara yi xam nañ ko suñu demee boo war leen a dugal néegu góor loolu ñuy wax ndël buñ demee ba dugal ci néegu góor ba yéen ñi nga xam ne daara ji am na lu mu def si yéen mais am na lu des comme li góor gi wax la des loolu la ca lër ba ne li ko gaa yi montale danañ am fuñ jaar ak yow am fuñ jaar ak yow ba dañ daan defar kaso lër bi da daan am kaso prison boo xam ne pax la ñuy gas ba mu xóot ñu jël dem wax ay dëgg boo ñëwee boo defee maanaam yow buñ lay sa yar dafa des wala ngay toujours ngay def ay fóot ay affaire yaram dégg dañ lay dugal ci biir pax noonu jël digg yi teg ci kaw mooy bunt bi di la sotti ndox foofu lañ lay bàyyi quelque temps buñ la génnee lañ la doon tere danga koy bàyyi cocc ngay def soo ko bàyyiwul dañ lay yóbbu ci àll ba yow kenn wala ñoom ci ànd ak el quelque peut-être ne ñaar ñi ñoo të ñu yóbbu la ci àll ba am fu ñu jaar ak yow bu ñëwee loolu ko bàyyi loolu nag jamono jii dafa amatul amoon na àll ba xam nga ku nekk ak éducation ak fu ñu mën a xam nga loolu mënul am fii àll ba tax ñuy wax mais àll ba dafa amatul kon kon ni Ibrahima Diagne doon wax maanaam suñu fekkee ne dañoo bëgg éducation am comme ñu la fi neexoon ñëwaat loolu moom yaakaaruma ne dana am xanaa ñun ñu sos suñu bopp loo xam ne danañ ci mën a amee éducation. foofu mooy problème bi parce que man damay gën di continuer di tiit xam nga lan moo tax may gën di continuer di tiit mais à chaque xam nga lan moo tax may gën di continuer di tiit mooy képp ku fi wax ci yéen buy wax rek la tax yar amoon la tax lii amoon la tax lii amoon maanaam solution yooyu muy joxe moom leer na ko ni en âme et conscience solution yooyu kenn mënu ko appliquer fii comme li ngay wax yow tey kan moo sañ a jël doomu jàmm di ko dugal ci ay pax di ko dog ci ay dëkk
comprendre nga keneen tamit bu lay jël leneen la lay wax ay lël maanaam genre loo xamante ni bon je dis pas que c'est révolu wala c'est archaïque mais. xam nañ duñ ko defati. kan moo am sañ-sañ tam fekk doomu jàmbur léegi mu def dara nga dóor ko. léegi te pourtant booy xool solution yi ñuy joxe foofu la jóge maanaam koo ci wax loola la wax. donc est-ce que am nañ solution boo xamante ni dina mën a adéquat maanaam solution boo xamante ni mën na méngoog jamono jii nii pour yar am. ok c'est ça le problème. waaw kay loolu. waaw. restriction d'âge lay am. restriction d'âge. c'est-à-dire. boo jëlee par exemple ci yenn domaine bu dee ba nekk yenn pays. par exemple jeune am nga droit consommer alcool. waaw. am nga droit jouer def ay jeunes. ay waaw ay loterie Lonase yooyu. kii loolu. fi ñu war a njëkk commencer pour man mooy contrôle des réseaux sociaux. mooy. contrôle des réseaux sociaux. ñu contrôler réseaux sociaux yi d'abord. maanaam pour ñu préserver jikko xale. xam nga léegi mbedd bi finalement ci nekk. waaw day xale di gis mbedd finalement bu nekkee portable dans une chambre pratiquement il a accès à toutes les choses. effectivement. Donc, imaginons un jeune par exemple, quand il n'est pas conscient, tu laisses avec ton téléphone dans une chambre, donc forcément tu vas regarder comme le cas. c'est ça. Comment faire maintenant pour éviter ça? Est-ce qu'il y a moins? Des restrictions. Il y a moins. Si, il y a moins de restrictions des choses. Il y a des contrôles parentaux, mais aussi il peut y avoir un contrôle au niveau gouvernemental. Au niveau gouvernemental. Donc, ça, c'est une chose. Deuxièmement, oui, on a un système éducatif. Donc, pratiquement, ce n'est pas nous qui l'avons conçu. C'est pratiquement des bailleurs qui sont venus à l'étranger. Ok, système éducatif également. Exactement. Le système éducatif, c'est quelque chose qui est très capital. En une technique, on se va dans son propre système. L'inclusion des valeurs, c'est quelque chose que son groupe propose, voire nous, on l'a bien. Les valeurs qui ont dit, éducation civique, éducation morale, éducation religieuse, il y a plus de monde. Les valeurs, par exemple, on est manié de filles. Faut dire longtemps. Voilà. Il y a des exemples qui ont fait etc. Mais au lieu de faire le au moins, il y a un sens commun. Il y a un bien monsieur comme les télévision, c'est ce qui se passe là. Les parents sont responsables, mais l'État aussi a des responsabilités. Moi, je me dis, il y a des réseaux sociaux, il y a des télévisions, il y a des écoles, je pense qu'il y a des choses. Mais est-ce que réellement voilà bon si bon dama doon laajte kii pour faire tout ça donc si je comprends bien ki ci ëpp en tout cas kii mooy état le gouvernement peut-être ñu c'est des responsabilités multiples. waaw mais ki ci ëpp kii la ki ci ëpp part. ci parent bi lay commencer. non parent bi lay commencer. c'est ça foofu laa doon waxee xamuñ dara ci réseaux sociaux yi sax. donc loolu benn instant c'est un petit peu refrain. mais pas encore ok. bu ñu paree ci loolu nag y a des organisations ici comme ay Jamra wala kii da ngay gis à chaque fois bu amee dara lu war a jaar ci terrain bi ñoom dañuy taxaw kaas ko. c'est des choses à encourager. ay Jamra. parce que yooyu plus ñoom ñi ngi gën a yëngu ci yooyu plus ñun suñu ay valeurs dañ koy conserver. effectivement. ça vient marcher quand même. kon mën na jàll pour yow. am nga ci yaakaar aussi. waaw l'islam moom mën defar moom. l'islam moom mën defar. non islam kay mën non islam am nay solution même c'est-à-dire que application solution yi laa wax quoi c'est-à-dire que yooyu nga wax ni est-ce que dinañ ko appliquer duñ ko appliquer kay loolu laay wax. ok ñu jéem ko xeex quoi mais ñi ngay xeex tamit ñan la population bi. déjà Sonko. il a proposé des choses sur le plan politique. ñun ñii ku nekk tey par exemple bu demee ci këram moo koy waral c'est important c'est pas l'œuvre collective. mais ku nekk bu bàyyi ci loolu tànk effort yooyu yëpp ñu koy dajalee lépp au moins dina am benn impact boo xam ne ça va être considérable. ok donc bu ko nekk bàyyi sa waa rek ok forcément dina am loo xam ne. te aussi tamit yow maanaam li nga commencé gis ci surtout jeunesse bi nii yaa ngi ciy am yaakaar d'habitude de plus en plus ñu ngi commencé di intéressé wu ci affaire boobu. C'est compliqué de parce que mon problème bi mooy comme li nga wax nii lii moom non c'est possible mais xam naa du tey du suba si du tey du suba 2024 alhamdulilah nañ garder espoir rek am ci njort gu rafet mais financier tey boo jëloon tey nga def sondage nii génn ci parce que li may wax rek man sondage pour man yomb na xool ko ci réseaux sociaux yi ba ci tey par exemple xam nga réseaux sociaux yi ñëpp d'accord nañ ni bon patriotes yi ñoo en tout cas ñoo fa ëpp doole noonu laa ko mën a tuddee mooy ñi peut-être pro Sonko yi et tout ñoo ci ëpp doole comprendre tey bu ñu waxee changement qu'on se dise la vérité bokk nañ ci ñi koy pro nañ mu neex mu naqari
comprendre mais tey li ñuy prôné changement tamit am na beneen aspect boo xamante ni bis bu ñu fa viré si beneen côté boo xam bu ñu fa viré saa yi nga gis fa tamit ay fanatique yoo xamante ni te pourtant boo xooloon ki commenté fii nii ci maanaam plan ci côté politique bi mu dem bon bëgguma tudd leneen quoi mu dem commenté feneen da nga naan est-ce que même personne mooy wax lii comprendre léegi après yow fan lan mooy nekk sa problème mooy sincérité conviction sincérité principe yi nekk ci moom est-ce que réellement principe yii nii dafa sincère ci benn domaine wala dafa sincère ci domaine yëpp népp je sais pas ndax maa ngi yaa ngi comprendre fi may wax voilà c'est ça le problème parce que man bëri na ñu ma siy nekkal bëri na aussi tamit ñu ma siy waxtaanal des fois di nga nekk nga waxtaan même man mii xam naa tamit am na koo xam dina wax loolu dina waxtaan ak man ba kontaan peut-être ma convaincre ko fenn mu jékki-jékki suba gis ma ci beneen affaire wala ma wax leneen day découragé man mii noonu la may dalee dinaa waxtaan ak kenn mu wax ba ma ne alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi am nag jeunes yoo xamante ni macha allah bon réfléchir avec bon li gars yi di wax ak seen bopp mais nga jékki-jékki demaat ci beneen domaine di waxtaan ak moom mu mel ni waa ji léegi daa jël bopp bi teg ci suuf jël tànk yi ak ci kaw léegi après da ngay mujj découragé te li muy def c'est vice versa leer na ma ni am na koo xam mi ngi may xoolee bët boobu te man tamit mënu ma ko xam moo tax affaire yi c'est-à-dire que c'est un ensemble boo xamante ne il faut que ñu jëm ko résoudre ensemble léegi problème bi nag mooy ensemble boobu dajale ko ba pare nangu bi kañ lay am moo tax man jàpp ma ni 2024 la mais bu fekkee si c'est possible ou pas effectivement c'est bel et bien possible ah ok da nga ñaan yàlla fii ak 2024 kon alhamdulilah kon yàlla na ko yàlla def. amiin kon xam naa dafa mel ni ñu ngi julli sax. waaw nga tëjaale rek. ñu dem julli ji incha allah. mën naa nekk. ndax am naa ci yaakaar. waaye xam naa ne dana xaw a jafe. dana xaw a jafe lool ndax xam nga bu njëkk. da nga daan yar sa doom mu të. nga jël ko yóbbu police. pour ñu laaj pour ñu tëj ko fa de pour ñu yaral la ko pour encore léegi bu ëllëgee boo ne ko fii mu xam ne foofu la léegi nag doom yi ñooy yóbbu way yu police non il a raison léegi dégg nga ko comme yow amoo droit dóor sa doom te dañ xam nga olof daf na yar day ànd ak yar waa kay yar nag foofu mu daal borom xale nag boo ko yaru bu màggee yar la sa xale bu la jaralul ñafante moom bu yóbbu ko police pour ñu yaral la ko moom bu màggee yóbbu la police mais pour waaw d'accord ñun dañu toll foofu léegi nag comme yow ñi moo yar sa doom maanaam tolloo am na loo xam ne yow ba nga ko yar mais ci neexal lay doon mais doo ko dóor doo ko yuuxu ñu naan loolu xaw ma violence la loolu problème boobu gis nga loolu fekk jógu fi nga laal sa doom mu yóbbu la police ne moo ma def nangam fekk jógu fi góob mu ne éducation bi boobu noonu dana fi gaaw am. xëy na nag loolu mais nag yow comme ñi moo doon sa doom est-ce que am na fan fii nii bon si mi ngi am peut-être bariwul mais mi ngi am peut-être mais man sax man problème bi yëpp pourtant man mën naa d'accord mën naa d'accord fi muy waxee mën naa d'accord fi muy waxee mais pourtant keneen mën na bañ a d'accord foofu parce que tey déjà bon si li may njëkk a laaj mooy ñu ne tubaab bi kan moo gën a yaru ba pare ah est-ce que ñun ñoo leen gën a yaru ça dépend ci définition yaru te pourtant tubaab dóorul doomam waaw tubaab dóorul te pourtant bu dee yaru mooy déjà li ñu doon wax NTS nouveau type de sénégalais yaru mooy boo jëndee sa ndox naan ko ba pare téye ko ba gis poubelle dugal ko loolu yaru la yaru mooy boo naanee ndox nga saf tuur ndox nga dem ba fa ñuy tuuree ndox nga génnee fa bon maanaam nga tuuree fa ndox loolu yaru la pourtant ñun loolu ñoo xam ne mais tubaab du ko def ak yeneen ci yaru peut-être ñun fenn lañ mën a waxee tubaab mooy peut-être tubaab na ñu baal ma ci gàddu gi mën na jàkkaarloog waajuram mu wax ko waxul dëgg mu ni ko tu mens par exemple ni ko waxoo dëgg ñun ñu jàpp ni foofu ñàkk yaru la d'accord ñàkk teggin la mais tamit est-ce que tamit du dëggoo nekk ci moom ba bu waree wax waajuram ni ko waxoo dëgg mu bañ ko wax bien vrai que ñun xalaatuñ ko si àdduna duñ ko def mais ñun est-ce que ñun côté yooyu lañ jël jàpp ni loolu rek mooy yaru maanaam orma xëy na peut-être te orma bi sax tamit mën naa ko xoolaat tubaab est-ce que gënul ormal doomu aadama ko ñun te pourtant tubaab dóorul saagawul xastewul. orma bi sax daa des. waaw ñun no tubaab moo ñu gën a ormal doomu aadama ci beneen côté boo xoolee ñun daal benn côté lañ mën a waxee ñu naan waaw ñun ñoo gën a yaru tubaab bi parce que yow sa wayjur du wax nga ne ko waxoo dëgg te pourtant yow doo ko wax sa wayjur mais da nga koy wax wayjuru jàmbur te li nga wax wayjuru jàmbur moom nga wax sa wayjur rek même chose comprendre donc moo tax tamit est-ce que solution bi bokk na ci ay dóore yeeg yooyu noonu. dëgg ji wér maanaam comme ni ma la wax noonu. ah c'est compliqué xam nga ku nekk. philosophie nga yow doo am solution c'est ça le problème est-ce que tamit nekkul
ordre nu mu tuddati c'est dans l'ordre des choses comme ni ko gars yi di waxee mu nekk bon lu logique peut-être par rapport ak toll. par rapport waaw. tarixa surtout waaw. radiyallahu taala anhu. wala tijaan wax na dëgg. wax na dëgg. donc ku nekk fi nga féete nag am nga pas féete foofu noonu. mais ku lay jël tamit li nga xam ne mën na division wala dara day gis nga loolu moom effectivement parce que xam nga comme pour rejoindre ci logique boobu dégg naa Cheikh al Islam Baye Niass naka daan wax kañ lay rendre compte ni que ni moom tijaan la tarixa tijaan la boobu mooy moment bi nga xam lazim jot na wala wasifa mu jël kurusam bu dul loolu xamatu ko mais ñun nag malheureusement ñu xam ñun déjà bu dee quelqu'un boo xamante ni par exemple bon dañ ni ibaadu la moom déjà li muy njëkk a góorgóor mooy jënd produit boo xamante ne pour sikkim bi génn non c'est ça keneen ki nga xam ne tijaan la moom mi ngi góorgóorlu sol manteau yi ay xoolal xaftaan yoo xam kenn xamu fu ko jël parfum bu dàq ci parfum jël mbaxana bi teg ci bopp bi jël kurus pour nga xam ne kii tijaan la murit bi moom mi ngi uti nga dey bàyyi laat même lu mu tàng mi ngi ko sol di dem ak moom comprendre nga donc ñun ñëpp ku ci nekk yow yaa ngi xool loo xam ne da nga ci identifié wu sa maanaam te nation bu ñu ko waxee dafa am lu ñu soxla mooy homogénéité boobu dañ ko soxla mais amatu ci comprendre donc ñun suñu problème yi pour man dafa côté boo laal saa ay problème yaa ngi fa. wallaay dëgg la côté boobu itam bokk na ci li ñuy def problème bu rëy a rëy. macha allah xanaa ñu yëkkati jotaay bi rek ba àjjuma incha allah comme que julli jot na. ñu gën ko yokk ñu gën koy yokk waaw kon xam naa mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.